ñi fi téw ñëpp jité ci nuyo bi gouverneur de la région di Diourbel ak gor ko ngay tak mbolam ñu nekk ñëpp préfet su gor ak mbolam chef de service di téw yëpp di len ci dugg cheikh mohamed takhar ni nga xamne moy di fa yoon wu ci lepp ñu dugg def ci ndigalam ak kilifte dina jot li nuyo mbolam kilifa yu jott yo and ak yépp ta da ko and ak ñom ak mbolam ñi nga xamne ñom lay cheikh ak jota bi di chef de service jëm jëm ngir xamne nak sédd fi waxtu yu toll ak fi aduna toll motax ñu teunk ko rek gattal ko seen li mën ta ñak rek ci ñi mën ta ñak tew ñi mën ta ñak waxtane ñu waxtane ko kon gouverneur ñi di ñu baax baax di ñu mbol ñi ci tew ñep di sanni kaddu yu gatt rek ci niñ ko daan defé at mu jott ñu gëra xamné bis bi ñuy dëngal di bisu Serigne Touba bis la bo xamné amul lu ko ëpp ci kaw suuf moy bis bo xamné ndigalu Serigne Touba la lo xamné moko santane won nek ñepp sant la yalla moy bis bo xamné itam lepp lu ñu am ñun ñi yaakaar Serigne Touba bis bi tax ñu am ko kon bis fi moy suñu lepp kon amul dara lu ñu gëna fonk ci bis bi kon nak dañuy ñaan rek ci barke Serigne Touba mi nga xamne moko santane won te njabotam gi fi nek ñepp da ko def ba ak ci cheikh mohamed moutakha ni tay ñu ñaan mu yag ko taxale ta and ko bo la jëwul ak Serigne Touba kep ak mbolam talib yi bis bi nak lool ma ci wax rek ci teunk moy ne ko suñu kilifa gu baxé da waxe cheikh abdullah moy suñu fiel indépendance lool nak bo déggé mu wax ko ku ko dégg man na la jaxal waye liñ wax jot suñu bop deug deug bis bi tax ñu def ko motax réew mi libër motax ñu am jamm motax l'islam safi motax itam sénégal mëna nekk ni mu nekk tay ndax bu ton ak bis bi tay ñi fi jikko ni nekk di tuwa di ko leñari ci liñ fi bëggoon jëmbat bu fi saxoon kon tay lu mel ni du fi am ci fan yépp nak kon motax bis bi moy suñu lepp buñ ko waxe nak lool moy moy firi lool kon dañuy ñaan yag ak ci jam te yalla daf ñu taxawé ko ñu ëpp niñ ko da taxawé ndax bis bi kat sëriñ bi ko santané fagul na talibé mbolam du ci wëri jëm ba tax lu ci way def dang ko xëb lu ci way def da ngay yéene lu ko ngir xam ak yaakar ak sentu fay gi nga xamne mom la ci suñu bon defal bo ligé kon nak pesse bu ci way amone ak yité ci way amone nok gëna yok ngir xamne ndigalu Serigne Touba la ta at mu jot fu mu ag rek bu démé né dara ko wessu kon ñu ñaan ñu ag ci tam ta day ci tofi xam day ci ngir mu Serigne Touba di xamle nak fi aduna tollu liñu wax waqi'un malmus fi li am ci jangoro ji am muy lo xamne suñu borom yiko wacc mo xam li tax mu wacc ko ci kaw suuf ta sa su ko jexale mu jex ndigam jexalu ko nak kon li ci war doomu adama yi war ci ni ci samonté ñi nga xamne ñom la suñu borom denk lolu muy ñu yor walu ko docteur liñ ci santane lepp lu ci nit man rek mu def ko ngir li ñu xal lu qayatu khayru min al ilaj kon watandiku mo gën faju ni ngi koy waxe lu wax ciw kon lolu itam ñu ñepp gëna baye xel ci lolu nañ ko def won daw rek lepp lo xamne man nañ ko ci buñ ci agge ñu defar ko and ak nak dalom xel ak yaqeen ngir xamne daw
bo fekkene wérdi gi yéson na ci aduna ci kenn xamugul ñu tuddi kenn xamugul ñu dino yalla def ñu tollu ci waxtu wi waye ci pestefu serigne bi ak dogom ak xamam limi ñi gis tax mu andi ci yaqin andi ci pestef andi ci dogu andi ci ko ngëm ak yaakar gëm ne ndigalu serigne touba lolu ci digge lolu nak yalla defal na yu ci ndam bañ ag ci magga bi ba gëni ci jamm yalla def bañu jenn jexet jo xane maista wax ne magga gi ko ni kon nak li ñi wax rek man qasa ma lam yarahu bima yara arahuma yadnu ilayhi ma la kon pestef buñ amon ak yaakar juñ amon wala yaqi juñ amon ren lañ ko wara gëna ëpp ngir xamne yalla mi fi nekkon diñu aar mo fi nek batay serigne touba mi doy lo won ba tax kenn ku ci ne ba ngay ñew nga and ak sax dog ak sa pestef ngir xamne da ngay ñew ku fi sa bakkan doon dess jaral na lako lola tay la fi gëna nek ndimbalu serigne touba tay la fi gëna nek tay lañ ko gëna yaakar tay lañ ëpp yaqeen nit ne dara ci dugg ba gën ci jamm ta dara ba xewlu jamm inshallah yalla ñu ko yalla defal yalla mi nga xamne nak moy borom katan gi di borom sañ te mo meuna def mo meuna dindi yalla nañu ko suñu borom def ñu xamni nak ñun mo yaakar li am ak li jitu ñu nak muy ndigalu serigne touba ndax dañuy wax ne ñaar nak fi nek xel ak sharia waye itam science fi nek ak ngëm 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 mom dafa deugër ci doomu adama te bu sa ngëm deggo rek lo yootu dam dañ ci jottu lo songu dam ko dan do raga dañ ci muccu kon nak ndigalu serigne touba ni ñu def am nañ yaqeen ci ne da nañ ci dugg ba genn ci jamm te jamm rek xew kon amu benn titange wala genn jaxle wala genn ragal wala genn dengi dengi wala genn natable ci ne niko serigne bi bëgge te santane ko nonu yalla suñu borom da na ko ci fay da na ko ci far ndax serigne sarim mbake da na wax ne yaakar ju tass min yoon ko serigne touba kon nañ xamne yaakar ji talibi am ak yaakar julli jep am di dundal ci ndigalu serigne touba la ñepp day ñew jam ba delu wat jam tu jam rek xew ni ñu ko yalla defal won daaw am nañ yaqeen ci ne suñu borom da nañ ko defal lu ëpp lu wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh basulu magam al bokku parole xali jena ko ni president aussi du comité d'organisation du grand magam de Touba ñu ñu bokku seigne Touba gi ko yeb ñu ñu ci ay service ñu fi wo yeb civil comme militaire comme paramilitaire yo xamné ñu ngi jëm ci magal gi am réew magal gi képp ku toog ci saal bi xam ko ba tax dañ ko daan defee dañu ko bëgg defee am yàlla am na yaakaar mais ñu yàlla mayoon mooy def magal gi bu ci ay yalla dinañu mayaat ñu jaar ko waaye ñu koy may mooy ñu wërgóorlu fañ tegal suñu dàkk ñu tegaat ko man ci yaakaar naa ci barke Serigne Touba yi nga xam ne moo waral bés bii te naa dañu wërgóorlu ba pare ñeen ba gën a xam doxalin Serigne Touba ndax da ngay liggéey jàmm yàlla da ngay wërgóorlu da ngay jéem waaye gàtt gàtt doo ko xam ne ne ñu doon foog nga am pastef parce que moom yëpp pastef moo ko may moom yëpp soo moom deful ko daara yëngu si lépp pastef moo ko may moom doy na tekkal ci àdduna waaye di daj ci liggéey rek bu sa dajee toolu nu ko xalaat su xalaatee rek xam ne suñ bi daj ñu bëgg a ñu mel waaye daj ci moom demee bam xottoo ki bu xalaatee sëñ bi xam ne ne kon moom dégg lu ko dara
ndax dafa nekk suñu rétroviseur nga xam ne li nit ñi dacc rek bu ko xoolee rek xam ne moom day saatu moom dañu dara gën a góorgóorlu. waaye war a def kon defu bugg a dem xam ne dafa war a def ngir am jëriñ yu tax raw ñu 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 administration sax loolu daf ñuy dimbali bu ci nekk ñun saa yoo xëyee di nga def ci kanamam enseignement yooyu ba tax na doo toxi doo bàyyi doo tayal di nekk seen wet bu ànd ak ñoom di leen jàppale ba màggal gii mën a mel ñu war la